baax di leen di laajati rek mbaa yéen a ngi amati jàmm alhamdulillahi rabbil alamin ñun ñu ngi santati sunu borom bu baax ñun ñu ngi amati jàmm ma di leen di ñaanalati jàmm di sàkkuwaat rek si yéen it ngeen continuer di ñu ñaanalati jàmm ñu continuer di ñaanati jàmm sunu Sénégal ñu continuer di ñaan jàmm ci Afrique ñu continuer di ñaanati jàmm ci àdduna bi yëpp ndax nag jàmm si la lépp xej amati mbégte ak contentement comme nu ma koy amalee saa su ne fas yéene rek taalati sama live nar a jàkkaarlooti ak yéen ma leen di nuyu nag yéen ñëpp yéen soppe yi yéen xarit yi yéen am di jàmm yi ñenn ñi nekk sunu ay moromu papa ñenn ñi nekk sunu ay moromu yaay ñenn ñi nekk sunu ay moromu tante sunu moromu bàjjan ba sunu ay moromu maam maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp macha allah may nuyu grand frère yi nga xam ne bu nu taalee live bi dañuy ñëw toog di nuyu petit frère yi nga xam ne bu heure bi jotee dañuy ñëw toog di nuyu it grande sœur yi petite sœur yi duma fàtte nag ñi nga xam ne ñooy jarbaati sama jarbaati torox yi macha allah kenn du yéen ci kër gi waaw ñi nga xam ne tonton Kali rek commentaire leen tonton Kali gaaw leen tonton Kali rek laa bëgg dégg jarbaati ma xool ndax bari ngeen fi sinon dootuma leen yéene neexal kër gi tonton Kali jarbaati ana ngeen jarul ree baax na léegi kon may wax paay ak mère yi ñooy neexal kër gi jarbaati tonton Kali waaw gis nga jarbaati ñoo torox kay jarbaati torox laa yor waaw doom yi tamit maa ngi leen di nuyu macha allah ñi nga xam ne moom papa Kali la ñuy wax yéen a rafet papa kay yéen a rafet nijaay sëñ Pape Mbaye ñëwati na xaaral ma jël sama doomu ndey xaaral ma jëlit sama doomu ndey seen naa ko de animu seen naa ko fa de xam nga maa ngi moom samedi la ak dimanche. yow connexion est-ce que baax na. yow xaaral ma xool. sëñ bi yaa ngi réer di. munoo bàyyi tooñ. lu xewati. yow maa ngi taal sama live di wax. gisuma yëguma tinuma nag gënal si. ñu ne ma Mbaye Californie ngay live di ambiance ma ñëw pour sóob ci baara mbay bi nga arrêté musique bi. loolu xam nga ni si kanam dinañ ci ñëwaat. tooñ nga ma de maa ngi doon préparé ni ba woddu. wóor na yàlla taalal caméra après bu ñu paree foog ñu yëngal game bi nag foog ñu tegati musique foog ñu tànn biir. acca waa waxal ma taal samay. waaw sama yu baax. d'accord maa ngi ñëw. ok léegi ma yemoon ci nuyu jarbaat yi ak doom yi nuyu naa ñëpp te Zozo it daa mel ni Zozo temps yi saf nga sama kër gi de borom si bi dën ma gis naa demande moom it. ay Zozo kambambaalu fan yi yow sinap nga am looy wut ci TikTok bi. waaw mami ko sa daal yow Kali. waaw waaw may leen ma tuuti rek man damay tëdd dama sonn sama bopp bi dafay métti man tey dama yàgg ci live bi dama gis sànq nga may ma tuuti rek man damay dem ma tëddi Pa Mbaye maa ngi lay nuyu sama man si nuyoo laa toll du ngeen ma bàyyi ma daanal sama nuyoo ngir yàlla. man duma la bàyyi nga nuyu parce que dafa am loo xam ne gis nga Modou Mbaye baayam lañ ko doon seetal moo tax bi ma naan animateur bi may seet baayam Bekkaay Mbaye waaye moom Modou Mbaye comme dafa réew. bul gaxawal bul yàq Kali damay dem tëdd déedéet du ma yàq déedéet. ay Omzo bul ma gaaw a ci gën a gaaw may ma tuuti rek. waaye Omzo doo ñu baal ba Sénégal yëpp ñoo toog fii. yow xam nga ne ay preuve la ñuy waxee man damay tëddi. Omzo bul yàq kaa bi. bul yàq kaa bi. booy guerre doo joxe arme yëpp du neex. moom dama ko bëgg a wuy ma moom dama ko bëgg a wax ñett baat yoo xam ne léegi maa ngi lay déglu ba tey yàlla. may ma tuuti rek wax ko moom may ma wax ko ñett baat yoo xam ne su ko déggatee man mi maa ko wax te man je pèse bien mais moom man ragaluma duma tàppet moom tox na yamba ba réer moom Modou Mbaye ba xamatul fu muy taxaw moom du référence moom dama bëgg mu roy ci ñi nga xam ne doon sa baay ko gën moom na roy Momo Wade mi nga xam ne dafa roy baayam nekk RTS mu roy ko jël ay tànkam ba kenn déggale ko lu ñàkk fayda biir Sénégal moom nag xas ko dafay yomb nit ñi baayam lañ ko doon seetal Bekkaay Mbaye waaye moom amul jom
comme moo ñàkk jom ba dugg ci suñ gàdd mu toog ca laay fu xale bu góor ba le dëkk Canada mi nga xam ne mooy wax ci waxu mbëri damay fàttali turam xaritu buuse ketchup bi toog ca live ba amul lu muy def di toog naan am zozo pambaay moom li ma koy laaj dama koy jox défier Fatou Mbaye mi nga xam ne daf ma tudd may ma tuuti rek pambaay dama bëgg nga déglu ma pambaay dama bëgg nga déglu ma am zo daf ma tudd pambaay may ma musóoru Modou Mbaye man damay tëddi may ma tuuti sa mbokku géwél la sant daf ma tudd sa mbokku géwél la dama bëgg nga déglu ma rek man dama ndax bëgg nga daf déglu ma ma tudd Grand Dakar laa dëkk mu dëkk Grand Dakar ñu xamante daf ma tudd may ma tuuti dama ko bëgg a wax tey man loo ndax xam ne daf ma moom tudd yow la tudd déglu ma rek yónnee ma ko WhatsApp Modou tudd na la Mbaye ca laay fu Bakary ba tudd na la tudd Californie mook Bakary ca laay fu Bakary ba ca Canada yónnee ma li ma tudd tey ma taal Grand Dakar tey ma taal Grand Dakar doomu Bekkaay Mbay mbaa néew ma góor jigéen rek mbaa waxuma ne góor jigéen laa may ma tuuti mani mbaa doomu Bekkaay Mbay neewul Pam Mbay góor jigéen tuddul turu góor jigéen doomu Bekkaay Mbay procureur di ko pareel ana kiy jàpp góor jigéen yi Mama Tall Ndiaye pareel maa ngi toje ci Sénégal oui ma ay bu ma Pambaay may ma yow tam man damay tëdd dama sor sama bopp bi day métti dama naan garabu nelaw te sama nelaw yi ñëw na dama bëgg a dem tëddi dama bëgg a déglu ma Pambaay moom dama ko bëgg a wax moom man papaam laa doon rus moo tax boobu ba tey maa ngi wax animateur bi moom ku am xar bi nga bàyyi buum bi moom su toogee ci live naan xamul bu sa sindi ni jabaru Aziz Samb bi moom moo ngi xeeb boppam xam nga lu tax moom bu sa sindi ni ñoo bokk sikóor yi ñooy ànd di dem ci borom daaru te borom daaru soxlawul nit ñu araam nit ñu yées ñu mel ni ñoom ñoo yàq waa kër sëñ Ousmane Nooré nii ñoom ñoo yàq xeetu murid ñoo yàq xeetu sëñ Touba ñoom ñoo tax ku jot xas waa kër sëñ Modou Karaay te fekk defuñu waxuñu moom li ma ko bëgg a wax mooy Fatou Mbaye mi nga xam ne mooy defileel masataak ma seer ndaak Baye Modou Kan Fatou Mbaye mu ñuul mu rafet mi koy defileel moom la doon ngorol juróom benn at ba takk war a am seen diggante moom na wax ban xale bu góor la ko Fatou Mbaye bettal ba tax sëy bi mu dem takk ji mbokkam loolu jaay ma ko xoolal anecdote laa ko jox moom barki démb loolu man mii nga déedéet loolu man nga koy bàyyel kaa moom barki di uy ma may ma moom barki démb laa ko sa fekk yaay déglu ma déema barki déglu démb la cëru nday jox ma cëru nday déema déglu ci man nga nampe kaa boobu bu ci dugg daam nga koy jaay yónnee ma lim ma tudd ma taal Grand Dakar yónnee ma li ma xale comme moom tudd dafa ma am taal fit Grand Dakar moom barki démb moom le 2 mai laa ko fekk Paris ñu bokk benn hôtel buñ dal mu dal Porte la Chapelle ma dal Porte la Chapelle ñu yeewandoo benn hôtel moom baayam laa ko doon seetal parce que baayam nit ku baax la t'importe dugut ci kenn waxut waxu jàmbur ram jawut waxut kum gis daf lay jox cër góor jigéen mag ak ndaw Bekkaay kum gis daf lay jox cër amut ak kenn xarma yàlla nit nag soo xasloo sa ndey xasloo sa baay yaa xaslu say mbokk parce que yow yaa dugg ci loo warta dugg nit ñaa ngi la doon suturaal naan animateur bi kenn tuddul sa turan waaye nga génn na ràjji nga fekk war a jaaje tampo colère ku mel ni Californie Sall ku mel ni am zozo ku mel ni Pape Mbaye nga dem ca laay fu kii ba xale bu góor ba ka nekk Canada di waxu xumbari su teye mu saaga Balla Gaye Bakary su teye nga saaga Balla Gaye subaa nga saaga Modou Lo man waxuma waxu Bakary parce que Bakary Canada la dëkk mbër la woon doon bëri bopp ba dem mënatul bëri mu toog Canada di Modou mel ni ñun man waxuma ay waxu Bakary man Bakary xam na ma bu baax bu sëkk moo ma ko présenté woon xam na ma bu baax a baax sa pèse bien mais moo man duma koy lekk ripaas duma koy jël ripaas ñun dañuy liggéey ku ci nekk da nga am sa soxla di ko doxal yaa ngi dégg waaye Modou Mbaye mi dugg ci suñ garde yow dootoo ko defati man nag dama naan garabu nelaw te damay nelaw yow Aziz Samb bi ngay toog di ko xas moo la gën yow géwél rek nga baax la ci sa àddina ak nga judd Bekkaay doon sa baay waaye doo royukaay dëbb woo sa dëbb ni baay tox nga yàmbaa ba réer naan nga ba nagam soo toogee ci télé bi di yuut kenn xamul looy nirool yow El Hadj Ndiaye ma ngay toog ci télé ba sa nawlootu la kóllëre sa baay la fa bàyyee ñun lépp lañ xam
ñun lépp lañ xam de dañoo toog Sénégal lañ juddoo fa lañ yoroo fa lañ màggee dafa fekk ne dafa am détail yoo xam ne duñ ci dugg te nag maa ngi lay lancer défi bés boo tuddatee sama tur dinaa la wax loo xam ne soo xaruwut lu ma la waxati bul ko gëm maa ngi ne patt di la déglu waxal ma tëj sama micro ba nelaw fekk moo ma nelaw mani Modou Mbaye Amzo moo lay jaawale man duma la jaawale santoo mbay nga sant Bécaye Mbaye sa baay jéeri ngoone maalobe sàmba kuli ma ca séggi ndaat jéeri ngoone mbay ma faali ko man daa ma tëx ba samaam balay dégg day balay ñeewu day dégg fukki balak ñaar tuy génnal ci man mën nga làng ak Amzo mu jik la waaye bala ngay làng ak man demal nga fekk sa yaay jooju nekk Grand Dakar di sëy diggante ñaari télé Grand Dakar koñu Tayba koñu Abdourahmane Fall ak ñetti mbaar ak dibiteri Baye Mbaari ga Tayba nga ni ko Pambaay laa bëgg a ràccal am na nag lu may seet ndax kenn du ma siifal te xamagum ma luñ ma siifal may tëb di pokkoleeru ndax bëggumaa tooñ Amzo damaa bëgg nga yónnee ma dagg-dagg bi soo ma yónnee dagg-dagg bi ma yónnee ko Alaaji Bécaye Mbaye ne ko soo bëggee ñit ñi naw loola biir Sénégal neel Modou Mbaye na ŋaaŋ yàbbi ma bala ma koy sàjjal lu raw li ma sàjjal Mame Matar Gueye ci dugg dëkk bii waaw Modou Mbaye bés boo ma siifalee ba ma singali sa baay Alaaji Bécaye Mbaye li dal Mame Matar Gueye dina ko dal dinañ jàpp doomi góor jigéenam procureur dina ko jàpp wala ñu jàpp doomi lesbienam génnal ci man bokkuma ci kaa dugguma ci kaa man kenn fayuma Aziz Samb mii ñuy xeexal gënumaa riis njëkkumaa riis barki démb la ne ci la takk jabaram may ko 300 000 jamono bi muy may jabaram 300 000 man millionnaire laa en dollars et en CFA kon man Aziz munumaa fay bu dee keroog lim fi yéeg ñuy kafaka reetaan naan Aziz yónnee ma Aziz zel ma Aziz nangam ma loolu tax nga foog ne Aziz dañoo fay ñun Aziz fayuñu sama doomu ndey sàll ngaari lam tooroo da ceddo mbeju gànnaar ki nga xam ne fu mu pikiroo ma naan fay doom ñoo toog di ambiance kaa bi ñëw fekkuñu fi Californie ne ma siifal ma foog ne Aziz Samb mi naan yéen a baax yéen a gore bu Oscar des vacances nga xam ne moo ma tëggaloon Oscar des vacances mbalax individuel maag Umu Saw may lëmbal ñu tegal ma ron dangin dandangin tara ndangin dan gënd ran dangin dandangin gun rondangun dan rongun rongu ndongu ndongu may riic sama ndiggali 1992 maa yàgg nekk caga maa lëmbal biir Sorano ba gañe mbalax individuel ñu jox ma 50 000 jox ma paquetu bonbon jox ma paquetu deli coco jox ma paquetu biscuit jox ma paquetu meew lekara ma jiital ko yóbbu ko Medina ñu ne mbaaye gañe na mbalax individuel damaa foogoon ne kooku la ñuy sàjjal waaye bi Aziz Samb mi yéegee ba mu waxee ma ne leen Aziz Samb mi ma xam day prononcé bu fi nekkoon day roule air yi daa mel ni Abdou Guité ba Abdou Guité bëggee way Sonko bëgg ko wax xutbu la wala wàlliwu prononcé bee ko jàpp mu naan ko xubbu wa war a wariwu la xubbu wa war a wariwu la Aziz Samb noonu lay waxee ca laa tey ci kaa bi ma ne duma tooñ xale bu jigéen bi parce que fekkewu ma fan lañ doon sëyeeg lan moo xew ma tey ci kaa bi ambiance mbaboor ba wàcc ngeen xëy duñu yaar-yaare nit di njeeri xew ne Aziz daa ñëw ca góor jigéen ya jënd leen Aziz daa ñëw ca góor jigéen ya fay leen ñun kenn mënuñoo fay kenn mënuñoo jënd ndax lépp lu ñu xale bu góor di jëndee wala jeeg di ko jëndee ñu ngi ko lem téye ko toog jàpp suñuy ñàmbur kon Aziz jënduñu yow nag Modou Mbaye yaa siiw ñi siiwul nag kenn du leen tontu yow nag comme que dangaa siiw bugguma laa tooñ bugguma wax ci yow ay bal bëgguma dugg ci yow Amzo mi la dégg ñëw dina ma yónnee audio yi ma déglu ko su ma ci déggee talaatay ndeer ba woddu ba musóoru ba jàkkaarloog yow barke alxuraanu karim bu sa yaay génnee Grand Dakar koñu law ba yeeg ñetti mbaar ak ñaari mbaar ak juróomi mbaar ak Tayba dinañ ko ne massa de dinañ ko ne muñal ndax dinaa wax loo xam ne bu procureur di ko dul wàcc seen kër procureur di ko muy jàpp góor jigéen yeeg caga yeeg lesbiennes yi bu dul wàcc seen kër bu subaa ñu fàtte coowu doomi Mame Matar Gueye bi lu ma la waxati ne comme nee ma mbaaya ay dul la
Grand Dakar laa dëkk de Grand Dakar laa dëkk nag diggante Taïba ak ko ñu dibiteri Baye Mbaarik ak ñetti mbaar kon génnal ci man yow Modou Mbaye xamoo ma xaw ma la séquñu dara musuma laa gis musoo ma gis ci télé bi laa la gis nga mel ni benn ñebbi ci cin teel a sob teel a ñeme bët teel a wow bët teel a capable teel a am fit li am zoo wax yamba bi ci Taïba ak xoox bi ñu mel ni dugub ñu koy yëy bu dee moo yóbbu sa bopp bi génnal ci man génnal ci góor jigéen yu mag yi wala ñu wala kan moo jur góor jigéen yi nag kan mooy magi góor jigéen yi màggitu góor jigéen bu mag a mag bi ci Sénégal nag te ay preuve la ñuy teg nag dañ daan def ay soirée de relais dañ daan def ay soirée de en face hôpital Fann dañ daan def ay soirée de amoon na ku solu woon xaar mbay ma jaaga de toog ñu jox ko yeeli maam ca takk ga ca réception ba ca mbaaw petit mbaaw ba mariage góor jigéen yi amee kan lañu joxoon yeelu maam kan lañu joxoon yeelu maam damay génne yeelu maam bi de yéyée Modou Mbaye yéyée Modou Mbaye bàyyi ñu bu dee dangaa nukkante ak jabaru jàmbur lëfam la tàng te neex nga namm lëfam la ne danga koy faral génn ñu ci waxal ak assisté génn ñu ci bugguñu benn problème rusal sa baay ndax man rus naa sa baay maa ngi ñëw léegi daayal sa baay téléphone maa ngi déglu li ñu ma wax ma daayal ko soog a jàkkaarloog yow lu wax ji bari seen baa ngi nii lii laa doon wane $900 la chaîne gi jar képp ku bëgg chaîne liggéeykaay ak chaîne booy yendoo 21 carats $900 900 gis ngeen ko ni mu rafetee nii jaaro nopp bi ci kaw $300 ensemble chaîne or 21 carats ak jaaro nopp $1200 1200 boobu kenn mësu koo am ci